aleykum salaam wa Diop ah Diop. Samba si loo leen. maa ngi sant alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. Diop jàmm rek. waaw jàmm rek alhamdulilah. na ngeen def ak. yow moom joxe nga naaj préparation walaay Diop. tey dëkk bi dafa tàng trop. dëgg la kay dëkk bi dafa tàng quoi. dëgg la kay naka journée bi. alhamdulilah maa yéen a ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. bon ana Tane. Tane dafa yaakaar naa mu ngi si biir de. parce que damaa indi ravitaillement koor gi. wallaahi léegi ravitaillement laa bugg moom mu jël ko si. wallaahi doo lekk fàtt sa baay. wallaahi loo am yéene nga sa baay. àdduna amul solo wallaahi la sim ñaar yu mel ni yow moo ko amoon si biir kër gi du ma wax waaye yow doomu kese yaay def. yaay wuti ji yaay indi yaay def si biir kër gi. kii. ñu ne faax toog si kër gi rek ne jéeg bu paan boo xam ne ko dee jëm ndox. buusewul buusaanewul. garaawul. ah. Tane. Tane Bambe boo demee mu ngi lay dégg de daa soxor iñaan la def xëyul gontu nekk si biir kër gi rek moo indi mu lekk ko. li muy bon. ah nga yaakaar loolu yoon la. yàlla na la yàlla fay. yàlla na la borom bi taxaw. macha allah wallaahi. maa ngi leen dégg sànq ba léegi. waaw xam nga. gisuma la. waaw sama téléphone yi laa bàyyi woon silence ba teg ko ci oto bi noonu. foofu laa ko bàyyi quoi. dama ñëw ñu dem ci biir. maa ngi ñëw damay wax ak paa bi tuuti rek. waaw. baax ko maa ngi lay xaar. ok. waaye jànq yaabul. waaw. yaabul xanaa dañ wax ko ci nuyoo bi. Thiam. Diop. may ma rek ñu wax Rabi Thiam yow kii nuyoo lu sa yoon. nijaay boo ñëwee fekk ay nit toog nuyoo. yan nit yan nit ngay wax yan nit. ñun dina nit. man maa fi nit yow doo nit yaag say doom doo nit. jàng itam yow kii nga bokk ak moom kër gi yow génn kër gi fii yow suba teel ba heure bi nga naan ko ay yow jàng xëy na moo yéene la caab te caab bi bu doon man sax dama naan la merde. merde. Diop ñàkk ko jom weesu nga indi fi doom yoo xam ne mënul dara si kër gi toog rek. wax ko mu jël affaire. ana Tane Bambe mu dëgg ju xóotar ne bëri ko bu deful dara rek kii. Tane. saa mi tey si loo nekk. maa nit ñi tey ama daan net waaw mooy ñàkk xëy. kii nga wàccee ravitaillement bi si oto bi nga indil ko paa bi dem. ravitaillement waaw. avec PJ te ma gayan feeñ ravitaillement bi doo si bii de. amut poyo bayam njaami tey waaw. après soxe naaye de waaw maa ngi fi non instant du ma génnaat ba suba. waaw. soxe naaye toyop tax non loolu amul problème maa ngi fi du ma génnaat. fii ba suba du ma génnaat. tey njaami waaye tey yow xanaa waxuñu la nga jëli ravitaillement bi. tii mooy boyam solution tii fi mu toll nii point g yeewu mi tii yëntu bind mooy solution yii fuy solution bi tii tax ñu bind yow nag yaa waroon nekk solution. jaami tey kii frustration la frustration. moom frustration la. jaami tey waaw. soxe naaye de waaw après boo indee caabi ñu waxtaanee yàlla. waaw. ok Diop. ba si kanam ah. jaami tey nga sa gannaaw nag. soxe naaye de boo indee caabi yi rek ñu waxtaan. tiitu tay pardon waay pardon daaway daaway affaire ya daaway tay jàppale xëcce taatu ceeb bi waaw waaw kii xëcce yi waay yow dafa ndànk rek tamit nag waaw est-ce que laaf ni yow daa mel doo yetti ceeb duma di yetti ceeb danaa waya yéen jëye ceeb bi jëye dunde ma ma yóbbu jaami tay to indi ravitaillement yi après ñu ñëw jël ci yeneen yi ay taa tiitu xanaa yéen di suñu këy day ndogal nar ngeen a ndogu daal. maa taaya yow moom si lépp ren si koor gi lépp maa la ko yore. sans message. yow demal doxi li nga war a doxi sa jabar mu ngi lay xaar. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ravitaillement baa ni waay dépasse. ravitaillement baa dépasse gi wàcc na tade la ilaha illallah. des na tax xaay ñu dem indi yi des loolu de nga mën indi yi des yow de xam nga ne boo ko jëliwul doole mooy ndand de doom gu baax nii lay def bu ñëwee si baayam koor jot mu jënd ravitaillement bu mag sëkk indil ko waaye jur doom joo xamante ne xëyul gontul
puusul paasul yëkkatiwul wàcceewul ah jàddalul kiiwatul góosul duraatul ñàkk jom rek ah nga ne lan nijaay lan nijaay lan nijaay yaa leen bokk jur nijaay bu ma leen bokkee jur dama jur ay doom yi am jom laa doon wër wuruma doom yi ñàkk jom voilà point barre Rama Thiam man xaw ma sa doom ji gàcc bi mën a la teg ci réew mi fan la ko ayo yow Rama xanaa yow ki sa baay bi la jur daanu liggéey ah sa doom feeñaana nijaay lan la nijaay doom danga koy ñaanal ndax waajur buy ñaanal doomam lor yooyu génne dal ci kawam yàlla da ciy jàpp nijaay waaye ñoom ñaar ñii ñoo bokk seen baay ma wax la benn affaire nii ngay def nii nijaay ma wax la Rama dalaa naqare bu la naqaree ñaan ma baat man sax je te demande mais ma baat ñàkk jom ba weesu noonu xoolal ma lii xam nga ne kuñ ko wàcceel sa koor wàcc na la li nga siy teg du bari boole si dara muy bàyyi dépasse si biir kër gi di suukar di meew di lépp di teg ci ne xam nga ne xale yi ngi dem jëli yi si des xam nga ne ñi ay gor lañ kii gor la daf maa doon man dama sa onko bi lan la kii lan moo ko naqari